asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi noo ngi leen di nuyu di am mbégte ci teewaat ci seen jataay bii di joyanti ak leeral waati wolof. werekaan di leen ko defal di ci ànd ak ITV lëkkaloo ceeg kuréelu wàllu wolof. tey nu fas yéene dikk ak yéen ci cëri nit, cër yi yàlla jox doomu aadama, benn bu ci ne nees koy tuddee ci wolof ak boo ko tuddee nan la war a sant ci làkk wolof. nu tàmbalee ci wetu càmmooy ca kaw: teppax bi, kujur bi, yeel bi, penk bi, joor bi, oom bi, dojoor bi, ndëgguli, lupp bi, làkk mi, yul mi, waq wi, siis gi, testen wi, lax tànk bi. bala noo ñëw ci peeñum ñaareel bi, nu bàyyi xel ci ne làkk wolof waat yi baat bu ci ne dafa amu santam. am na ci waat yi yooyu bi lañu sant, am na ci yooyu gi lañu sant, am na ci yooyu li lañu sant añse. kon nu ñëw ci peeñum ñaareel bi, tàmbalee ci wetu càmmooy gi ca kaw: bët bi, bakkan bi, nopp bi, gémmiñ gi, sikkim bi, put gi, poqutaan mi, përëg mi, xasab bi, tikku jarab bi, ténq li, waaraam yi. am na ñuy wax waaroom, boo ci wax baax na. nu delsi ci wetu ndeyjoor gi, tàmbalee ci kaw: jëx bi, lex bi, dënn bi, cus wi, ween wi, baljat yi walla nga ne fàmbu, loo ci wax baax na. biir bi, jumbux bi walla jumbax bi, loo ci wax baax na. jumbux bi, naq bi, pëy mi, penk bi, wóom bi, yeel bi, wëq wi, kaabaab gi, lax tànk bi.